wa bi tasadduqin wa jadbil maali ila dawi lxaaji li wajhi lwaali dëkke saraxe ji ma doon junj léegi ci koor gi awma lu ma ndogoo awma lu ma xadde ku ko tàmmoon ci koor gi na xam ne koor gi jàll na waaye ñi ko doon soxla ba fi ni am na ci ñu ko gën a soxla tey te yàlla rek tax la siyama fadilatul ayaami maa al aqaaribi wa bil idaa rawati nag lu mel ne yenn fan yi nga xam ne ñenn ñi dañ cay soxla ay teraanga te mënuñ ko seen loxo jot na seen gannaaw ñu fexe ba ku ci bëtam xonq wala balaa bëta xonq boo ko xamee nga dimbale ko ca sëriñ bi ñaanal ci yenti bayit yooyu noonu la ab julit di dunde wa amilil awqaata binnawaafili ba'da alfaraidi bila tagaafuli wa hakada bisawmi wal awraadi wa dikri wal fikrati fi tamaadi wa bi tasadduqin wa jadbil maali ila dawi lxaaji li wajhi lwaali la siyama fadilatu alayaami maa al aqaaribi wa bil a'daami